بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وتقبل شفاعته من أمته وارفع درجاته صلى الله عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. mbokku téléspectateur Aynou Mady TV ñoo ngi leen di nuyu baax di leen siyaara. ñoo ngi fii si suñu ziyaara 42e édition mooy waliyu yàlla bu baax ba al aarif billah mooy Ceerno Cheikh yu makkan li radiyallahu taala anhu. ñoo ngi fii ak suñu sëriñ suñu wayjur mooy Ceerno Jibi Ñang ayyadahu llahu wa nasarahu. ñu ñaan yàlla tabaaraka wa taala yàlla kattanal ko yàggal ko suñu kanam fa tabaarakallahu dañ koy jox micro bi incha allahu rabbi mu wax ñu kan mooy Ceerno Cheikh yu makkan li radiyallahu taala anhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi Ceerno Jibril Ñang nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah. min calmini bandiraɓe fof. nee na ñu ngi nuyu mbokk yëpp. calmina mana Aynou Mady TV naaɓe. nee na ñu ngi nuyu waa Aynou Mady TV. kamɓe ngari ɗo henna. nee na ñoom ñoo fi ñëw tey. jiɗi haalnede hunde e gurdam Ceerno Cheikh radiyallahu taala anhu. nee na ñu bëgg a xam dara si dundinu Ceerno Cheikh yu makkan li radiyallahu taala anhu. Ceerno Cheikh. nee na Ceerno Cheikh. wiyete ko Haruna. nee na Haruna la tudd. mana ba makko wiyete ko Bokar Ndiaye. nee na papa mu ngi tudd Bokar Ndiaye. makko wiyete ko Mama Yuma Kan Ñang. nee na yaay mu ngi tudd Mama Yuma Kan Ñang. ko ɗo e wuure he o jeeya. nee na fii si dëkk bi di Duumga la dëkk. o yi aduna ko 1901. nee na mu ngi gane àdduna 1901. o yalti aduna 1983. nee na mu ngi génn àdduna 1983. Ceerno Cheikh noon ko ganndo. nee na Ceerno Cheikh borom xam-xam la. ko jiyaaɗo Allah. nee na nitu yàlla la. ko janginɗo. nee na ku jàngale la. ko nehi ko heewi. nee na yar nañu bëri. ina yoni tan. nee na doy na rek. wiyeede Ceerno Mouhamadou Lamine Ly. nee na ñu ne Ceerno Mouhamadou Lamine Ly xalifa bi nga xamante ni moom mooy xalifaam moom moo ko yar moo ko jàngal. ko jangginimo. nee na moom moo ko jàngal. meeɗa yaltude galle o. nee na Ceerno Mouhamadou Lamine Ly mosul génn kër gi. Ceerno Samassa. nee na Ceerno Samassa. koye makko jangi. si moom la jàngee. ko almudo makko. taalubeem la. e ko ɓuri raɓɓide tan seeɗa. nee na li si gën a gàtt rek tuuti. Ceerno Cheikh. nee na Ceerno Cheikh. o wi mana kanko woni cheikhul murabbi. nee na moom mooy seexul mu rabbi. ko nehowo. nee na yarkat la. ko gandiraɗo gandal. nee na xamee nañu ko xam-xam. to Duumga wuro Alpha. fii si Duumga wuro Alpha. Sénégal. si Sénégal. o nehi koye yeeso bam makko. nee na si kanamu woyjuram bu góor la yaroo. wiyeteɗo Bokar Ndiaye. bu ñuy wax Bokar Ndiaye. o jange bam makko. nee na jàng na si papam. hunde mana hijju. nee na si fa la feree ijja. eywa o jangi e Ceerno Mouhamad Baba Talla. nee na jàng na si Ceerno Mouhamad Baba Talla. to Cilon. ca Ciloñ. o jange Ceerno Hamme. nee na jàng na si Ceerno Xamme. gande biyeteɗe ganduɗa gande lugal arabiya. nee na xam-xam bi ñuy wax lugal arabiya. e puɗɗorɗe gandal ɗe. nee na li ñuy tàmbalee xam-xam. o jangi kadi. nee na jàng na fa tamit. ceerno biyeteɗo Ceerno Amar Elimane. nee na jàng na si sëriñ bi ñuy wax Ceerno Amar Elimane. Matam. ca Matam. o jangi on ko Allah haaji. nee na. o jangi on ko Allah haaji. nee na mu ngi jàng soo si Allah xaaji. mana li Allah soob. nee na li nga xamante ne moom la yàlla soob moom la jàng si moom. caggal ɗum noon. nee na ginnaaw loolu. o ummiɗo henna. nee na mu jóge fi. o ɓeyde Ceerno mawɗo. nee na mu dem si sëriñ bu mag. gando. borom xam-xam. biyeteɗo Ceerno Mahmoudou. nee na ku ñuy wax Ceerno Mahmoud. caggal ɗum noon. nee na ginnaaw loolu. o ummi ɗon. mu jóge fi. e jogade mana hono himme mawɗo. nee na muy am yéene bu mag. mbeɗa yitte makko. eyi himme mawɗo. nee na mu am yéene ju mag mart kii bu rëy. faade Ceerno. mu jëm si sëriñ. mo ganduɗa ko jiyaɗo Allah. nee na nitu yàlla la. mo ganduɗa ko suufiyanke. nee na nga xam ne suufiyanke la. biyeteɗo Mouhamad Baba Talla. nee na ku ñuy wax Mouhamad Baba Talla. Cilon.
fii ci Ciloñ o jangge on ko heewi nee na jàng na si Ceerno Mohamed Baba Talla lu bëri o wonde on ɗon nee na nekk naak moom duuɓi jeetati juróom ñetti at haa caggal ɗum ba si ginnaaw loolu o waawi gandal mu mën xam-xam o dendaangal gande nee na bépp xam-xam o waawi ɗumen mu mën ko maana Allah hokkimo dadde gandal no feewi nee na yàlla may ko nag mu wattu xam-xam yépp bu baax o dañi ɓural manngal nee na mu am ngëneel lu rëy o woni faqihu nee na mu nekk faqiihu famɗo sharia nee na mu nekk koo xamante ni ku dégg sariya la gande diine fof nee na xam-xamu diine yépp Allah maana hokkimo hen yàlla may na ko nan gande ɗe fof xam-xam yépp o nangi laawol Cheikh Tidiane nee na mu jàpp yoonu Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane koye ceerno hamme Baba Talla nee na si Ceerno Hamme Baba Talla la ko jëlee ko ɗon o ƴetti maana laawol Cheikh nee na Tidiane foofu la jàppee tarixa bi ceerno hamme Baba nee na Ceerno Hamme Baba ƴetti ko Sharif Mamadou Moukhtar nee na mu ngi ko jëlee Serif Mamadou Moukhtar on ƴetti maana ko Cheikh Ahmad Tahara nee na kooku Cheikh Ahmed Akhar la jëlee on ƴetti maana Cheikh Salih Bunil Imam il Wardani nee na mu jël si Cheikh Salih bun Imamil Wardani on ƴetta Cheikh Tidiane radiyallahu nee na kooku jël Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu e caggal ɗum ɗon nee na si ginnaaw loolu ceerno Cheikh nee na Ceerno Cheikh maana o artiɗo e wuro he mu dellu si fii si duum ga e te ceerno Cheikh noon nee na Ceerno Cheikh nag o jeeya koye anduɓe mawɓe nee na dafa bokk si borom xam-xam yu mag anduɓe diwan mana oɗo nee na ñu xam diiwaan bi walla mbiya anduɓe Sénégal nee na ñu xam Sénégal ko ceerno Cheikh noon nee na Ceerno Cheikh nag ko gandiraɗo needi dañu ko xamee yar ko gandiraɗo needi dañ ko xamee yar ko gandiraɗo jikkuji moƴƴi dañ ko xamee jikko yu rëy ko ganduɗa weeɓani hebde li nga xamee ne neexula jot e o laatinoma nee na nekkoon na omo sifore on saaha nee na dañ ko doon tegtalee jamono jooju ko neɗɗo deeƴƴo nit ku teey la ku dal neɗɗo kadi bawɗo gollodirde e yimɓe nee na nit ku mën jëflante ak doomu aadama yi ɗum makko ɓe o hawri zaman nee na diggante ñi mu tombeel jamono kanko binduɗo ganduɗa deftere nde o nee na moom mi bind téere bi o wiɓe ceedima ɗum ɗon nee na ñoom seede nañu loolu so tawi noon ko jinnaɗo makko Bocar Ndiaye nee na bu dee woyjuram Bocar Ndiaye o neɗɗo moƴƴo wonno nee na nit ku baax la woon yummakko nee na woyjuram bu jigéen mama yuma kan maam Yumma Kan ko neɗɗo moƴƴo wonno soxna su baax la woon e caggal ɗum tan dal nee na ginnaaw loolu rek nde o arti janggoyde bi mu jógee jàngi ñëw jooɗi omo jangguina mu toog di jàngale omo winda muy bind omo nafta yimɓe muy jëriñ nit ñi duuɓi capanɗe joyyi nee na juróom fukki at e duuɓi jeetati ak juróom ñett omo jangguina mu koy jàngale omo winda muy bind omo saata defte muy mas ay téere mana omo fewna yimɓe nee na muy defar nit ñi ko ɓuuri hawnade ɗum ɗon nee na li si gën a yéeme ceerno Cheikh meeɗa yaltude ɗannade nee na Ceerno Cheikh mosul génn tukki o meeɗa yiiloyade goɗɗum nee na mosul wuti dara gurdam makko fof dundam yëpp e jammaji makko fof ak guddeem yëpp o gayni ko mana koye jangguinde tagore Allah nee na moom mu ngi ko def si jàngal doomu aadama yi e findindeɓe ak yeeleen dendagal gande nee na ak si boobu mbépp boobu xam-xam nag e wadde yimɓe ruuɗiɓe aduna nee na nit ñi nga xamante ni ñu dëddu adduna lañu e yinnude yimɓe Allah ak jëmale nit ñi si yàlla en jeeya ko windi tan nee na bokk na si li mu bind rek defte kewɗe téere yu bëri ne jeeya hen bokk na si ko windi hen mana faate lawol Cheikh Tidiane nee na li mu bind lu jëm si tarixa bi di yoonu Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane o windi khutbaji juma nee na bind na ay xutba juma o windi mana joni ko heewi nee na bind na lu bëri ko faate julde lu jëm si julli ko faate salligue lu jëm si jàpp e gaɗe baaɗe noon ak lu mel noonu ɗum waɗi noon nee na loolu nag moo tax ceerno Cheikh radiyallahu Ceerno Cheikh radiyallahu taala anhu sen mbi eɗen ka ala haala makko nee na bu ñuy bëggee wax waxam e mana ko ɗo kiireten nee na fii la ñuy guddee te fii la ñuy fanaan it nde wonde ko garangal ngal nee na da nga xam ne ñëw bi mais ko waɗi bettude en tan dafa xaw a bette tuuti kono so bettano en nee na bu ñu bettul woon eywa ma en kaalen ko heewi dinañ si wax lu bëree bëri ɗum fo e waade noon nee na ak lu mu jamp omo walli fi manade e yimre nee na mu ngi daal di bind benn xasida boo xamante ni koye lawol Cheikh Tidiane nee na si yoonu Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane la o wiyete ko mana taiya nee na taaye lañ koy wax innal karamati innal karamati o waɗi defte winde gasida goɗɗo nee na def na beneen xasida on ko duwaw nee na boobu ñaan la wiyete ko hablul muwassili nee na xablul muwassil lañ koy wax waɗi gasida goɗɗo nee na def na beneen xasida ko faate lawol Tijani lu jëm si yoonu Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane wiyete ko hadiyatul murid nee na dañ xadiyatul murid lañ koy tuddee o waɗi gasida goɗɗo dabbo nee na def na beneen xasida bu gàtt ko waajade yimɓe aduna da leen di waar si adduna di leen waar omo jogui duwaw goɗɗo nee na am na beneen ñaan wiye neylul marami ni ñu koy wax neylul maraami mo
jogii duwaw goɗɗo am na beneen ñaan ko duwaw lewru korka nee na ñaanu weeru koor la wiye wona usu min sharil anami wana uuzu min sharril amaani omo jogii duwaw goɗɗo am na beneen ñaan ko duwaw wasifa nee na ñaanu wasifa la on ɗon wo baadu ya rahmanu ya rahimu wa baadu ya rahmaanu ya rahimu la omo jogii duwaw goɗɗo am na beneen ñaan ko duwaw silsil tijaniya nee na ñaanu silsila tijaan la rabbi bi cheikhina walidi boubkari rabbi bi seykhina walidi Bukari omo jogii duwaw mana yimre wonde am na beneen xasida o haala hen ko affaire nokkuji jaabeteɗe duwaw to makka nee na day wax béréb yi nga xamante ne dañ si nangu ñaan ca màkk omo jogii yimre wonde am na beneen xasida ko sira annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na siira annabi sallallahu alayhi wa sallam la yonente bi omo jogii khutba jumaji nee na am nay xutba juma on waɗi mana ko faate mawludu annabi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax na tamit lu jëm si mawludu yonente bi gàmmu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waɗi yimre wonde nee na am na beneen xasida nden ko yimre pular nee na boobu si pulaar la ko way no salli gorte muy wax ni ñuy jàppee no juulirte ni ñuy jullee eno moƴƴinirta julde nekk ni ngay baaxalee sab julli o haali hen ko heewi wax na si lu bëree bëri ɗum ɗo kam nee na lii moom koye taalifaji makko si taaliful Ceerno Cheikh la bokk ɗum ɗon tan e raɓɓiɗinade nee na fii si gàttal rek yimre makko nde ɗo nee na wayam bii o wi alhamdoulillahi mu ne alhamdulillahi zi halqil bariyat zi xalqil bariyaati albasi ila arda albasil arda zi rafi samawati zi rafi samawaati en jetti allah sant nañu yàlla takɗo mana windere bi nga xamante ni moo sàkk doomu aadama yi allah wirti leydi ndi nee na yàlla mi tàllal suuf allah ɓamti asamano yàlla mi tàllal asmaan yurmede allah nee na yërmande yàlla yo woni annabi sallallahu alaihi wasallam na nekk si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam e rewɓe makko ak ñi topp si moom e annabaɓe fof ak yonente yëpp dendagal wasilaji nee na si boolem wasila yi o wi e nder yimre he nee na si biir woy bi o wi innal karamati nee na innal karamaati ma naylil maramati maa leylil maramaati fi wirdi seyhi fii wirdi seyxi bila shakkin wa ribani ila sakkin wa ribaani o wi teddule allah nee na màggaayu yàlla mana karamaji waliyaɓe nee na ay karaama waliyu ewa o kéemtaanu waliyu yi e hebde ganduɗa ko kala ko allah yiɗi ak jot lu nga xamante ne moom li yàlla bëgg rek e kala ko jiɗɗa ak lépp loo bëgg Cheikh Tidiane nee na mu ngi si biir wirde Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu nanguɗo lawol ngol nee na képp ku jàpp yoon bi moƴƴinɗa ngol nga jàpp tarixa bi baaxal ko moƴƴere aduna e lakara nee na am nga ngëneel aduna ak àllaaxira o wi ɗum sikki ala hen nee na loolu amul sax lu ñuy laam-laame o wi Cheikh Tidiane noon nee na Cheikh Tidiane nag o daɗi dendagal waliyaɓe nee na raw na mboolem waliyu mana dendagal waliyaɓe nee na mboolem waliyu o daɗi ɗumen raw na leen o wi nee na ɓuɗbuji ɗi nee na xutbu yi eko wona ɓuɗbuji ak lu dul xutbu o wi ceerno makko aboul faydi nee na sëriñam abul faydi o biyeteɗo mifta coktirgal waliyaɓe nee na ki ñuy wax moom mooy caabi bi nga xamante ne mooy ubbi waliyu yi kala ganduɗa ko waliyu nee na képp koo xamante ne waliyu nga aɗa anda xam nañ la wala xamuñu la aɗa ɓeydo e Cheikh Tidiane nee na da ngay yokk ci Cheikh na Cheikh Ahmad o Tidiane wi noon maleede woodani nee na nag texe ñeel na nanguɗo lawol Cheikh ki Tidiane nga xamante ne jàpp na yoonu Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane tarixa bi gonga e gonga fekk mu nekk dëgg nag bu dëggu o wi on ɗon hoɗande makko nee na kooku këram ñalawma dargo ba si yow ba si penc koto ɓuuri towde e fi aljannaji gën a kawe si aljanna lay ne o wi allah rokki Cheikh Tidiane nee na yàlla may na Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane ko hay wali goto ko heɓani lu benn wali yu amut waliyaɓe mawɓe nee na wali yu mag yi wona ɓennuɓe du ñu jiitu wona aroɓeɓe di ñuy ñëw si kanam allah rokkimo ko li yàlla may Cheikh waliyaɓe ko rokkaɓe wali yu dañ leen may kono ko dañi ko hay goto dañani waaye li Cheikh am nag kenn amu ko si ñoom o wi wirdu Cheikh Tidiane radiallahu taala nee na wirde Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu koko laɓɓinta ɓerde jiɗɗo day raxas xolu ku ko bëgg da koy setal aɗa yiɗi Cheikh Tidiane nee na bëgg nga Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane a wirde lawol makko ngay wirde li tarixa bi o wi lawƴat ɓerde ma nee na day raxas sa xol o wi yo allah wattu en nee na yàlla nañu yàlla defaat yo allah wattu en yàlla nañu yàlla boole e yiɗɓe Cheikh Tidiane ñi bëgg Cheikh na Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu o wi wirdu Cheikh Tidiane nee na wirdu Cheikh Ahmad Tidiane ari kadi ko maleede wonande kala nanguɗo ɗum nee na yërmande la si képp ku ko jàpp o wi ɗum ɗon noon nee na loolu nag yo allah kadi wattu en yàlla nañu yàlla doo defara def ɓe malaɓe si nit ñi nga xamante ni ñu texe lañu ɗum noon ina heewi birwi seeɗa nee na bëri na bir wi a wawata waw haalde won nee na munoo wax yenn yi ɗum ɗo waɗi barke nee na lii am na barke allah waɗi hen barke yàlla na si yàlla def barke ɗen ndu o kadi ñuy ñaan tamit aynimaji o ay nimaadi yo allah waɗi hen barke bu sëñ Habib si suñu sër yàlla na si yàlla def barke ceerno Lamine Ly nee na Thierno Mouhamadou Lamine Ly o ɓi ceerno Cheikh Yuma Kane nee na doomu Thierno Cheikh Yuma Kane la nen makko wiyete ko
maanaam maama Aysata nee na waajuram bu jigéen soxna Aysata la ñu koy wax maam Aysata yettee aan mu ngi sant aan ko ɗo o yi aduna nee na fii la ganee àdduna ko ɗo o jangi nee na fii la jàngee ko ba makko o jangi nee na si waajuram bu góor Ceerno Cheikh la jàngee kadi ko almuudo tan nee na taalube rek la moom o nangiri ba makko ko almuudo nee na moom mu ngi jàppee waajuram ne moom taalube rek la moom Ceerno Mouhamadou Lamine Ly kala ko almuudo no waɗa nee na lépp lu taalube di def on waɗa ɗum da koy def ha ba makko yalti aduna nee na ba waajuram génn àdduna lomti ganduɗa e duwal he nee na bi waajuram génne àdduna mu daal di remplacer si daara ji omo jangguino duwal ngal nee na muy jàngale si daara ji omo jogui diine o nee na mu ngi yore diine ji ha joggol timmugol nee na jàpp bu mat sëkk la yore diine ji daf ko téye Sénégal fof hannde nee na Sénégal yëpp tey ina nganndi darnde makko e nee diine xam nañu taxawaayu Ceerno Mouhamadou Lamine Ly ci diine kala ngannduɗaa ko memi diine o nee na lépp loo xam te ne laal na diine ji kanko o daroto heen nee na moom day jóg taxaw ɗum fof no nganndirimo nee na ñëpp xamee nañu ko kadi ko neɗɗo goonga nee na nit ku dëggu la kala ko wonaa goonga nee na lépp lu dul dëgg hay so ko almuudo makko nee na même bu dee taalubeem nga yawtataɗo makko nee na loolu du jàll si moom lu dul dëgg du jàll si wetam goonga tan nee na dëgg rek ngay indi hay so oɗon jeewtide nee na même boo leen di waxtaan so a naanni heen konngol ngol rewaani laawol nee na boo si dugalee lu nekk su dul noonu wiyanmaa ko daroɗon seeɗa nee na day ne taxawal tuuti o yaltin ɗum haa laaɓa nee na mu génnee loolu ba mu set wécc ma continue mu ne la continuel ɗum waɗi nee na looloo tax maana mbaɗɗen sa kasiido gooto nee na ñu def benn xasida ɓooyi seeɗa nee na mu ngi bëgg a yàgg tuuti wiide alhamdulillahi di ne alhamdulillahi rabbin mukrimil ulama mukrimin ulama summa salaatu ala aslil bariyaati en jetti Allah sant nañu yàlla Allah teddinɗo maana anduɓe yàlla mi nga xam te ne moo màggal ñi xam yurmede Allah nee na yërmande yàlla yo wone maana annabi sallallahu alaihi wasallam na nekk si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam weluye Allah nee na bànneexu yàlla maridahu summa ridaahu ala ashabihi alfuqaha ala ashaabihi alfuqaha sabiqina asaabiqiina ala khayri diyana ala xayri diyaana maana ngirmande Allah weluye Allah nee na bànneexu yàlla ngërmande yàlla yo wone sahaba na nekk si sahaaba yi ɓe ganduɗa ko famɓe sariya nee na ñi nga xamante ne ñu dégg sariya lañu adiɓe diine Allah nee na ñi nga xamante ne ñoo jiitu si diine yàlla ji o wi noon wa qasduna nee na wa qasduna madhu cheikhin madhu seyxin sadiqin saadiqin hasanin xasanin kayma afuza bihi kay ma fuusa bihi naylal maramati neylal maramaati fa o wi anniya meɗen nee na suñu yéene ko mana ko mantude ceerno nee na sant ceerno la ceerno gonɗuɗo nee na sëriñ bu dëggu ceerno moƴƴo sëriñ bu baax almudo o wi nee na taalibe bi nee na mbete on malde saabu ceerno nee na ndax mu am yërmande si keppaaru ceerno mana hebde kala ko yiɗi nee na mu am lépp lu mu bëgg si wetam wa cheikhuna nee na mu ne wa seyxuna haza fadlan xaasa fadlan kamalati fil kamalaati muhammadun aminun ul aminun zul maziyaati o wi ceerno meɗen nee na suñu sëriñ ceerno Mouhamadou Lamine Ceerno Mouhamadou Lamine Ly o heeɓi ɓuural Allah nee na am na ngëneelu yàlla timmal si mat lu mat wiyeteɗo Mouhamadoul ul amin Nee- Mouhamadoul amin koolaɗo nee na mu am ko si Mouhamadul Amin ka ñu wóolu wiyeteɗo noon ku ñuy wax Mouhamadul Amin joom ɓuure borom ngëneel man zulmasiyati zil maziyaati ilmin elmin ko joom gandal nee na borom xam-xam la wa zuhdin wa zuhdin ko duuɗiɗo aduna ko joom mana deddu aduna nee na dafa dëddu aduna wa irfanil ilahi wa irfanin ilahi ko gando Allah borom xam-xam yi xam-xam bu wér la yore kama waslil arhami ka kadi ko jokko en nee na kuy jokkale ay mbokk la ihda'il hadiyati ihdaayil xadiyaati ko dokko kuy joxe la kuy maye la ceerno Lamine ko kaaraysi nee na Ceerno Mouhamadou Lamine ku tabe la kala garo makko rokkete nee na képp kuy ñëw si moom rek mu may la hay lamɓe so gaare makko nee na même buur nguur sax bu ñëwee si moom mu may leen rokkat ɗumen nee na da leen di may waaji goto wi nee na benn waay nee na ceerno Lamine nee na Ceerno Mouhamadou Lamine sa are makko boo ñëwee si moom ala ko rokkuma amul lu mu la may ko rokkuma coccorga mu daal di lay may soccu o wi allimun nasa allim nee na allimun naasa mo jangguina yimɓeɓe day jàngal nit ñi dinallahi diine Allah diine si diine yàlla ji zil karami Allah joom teddungal o zil karami yàlla borom te gërmandal bi omo yettina ganduɗa almuɓeɓe nee na mu ngi yeggal si ay taalibe yi faade Allah mu leen di yóbbu jëmale leen ci yàlla kadi ko kaaraysire nee na wax dëgg yàlla ku tabe la kaza saha un kaza sahaawun kadi ko kaaraysire nee na ku tabe la wo
wa ikhlaasun ko neɗɗo mana laabɗo golle hakkude makko e Allah nee na nit koo xamante ni diggante meeg yàlla amul benn lépp leer lépp la matal o ɗum noon an almudo o faam ɗum ɗo nee na yow taalibe bi nag na nga xam loolu on sa duttuɗa e Allah nga delluwaat si yàlla yow mi taalibe bi ko ɓuri raɓɓide seeɗa nee na li gën a gàtt rek tuuti ceerno Lamine Ly Ceerno Mouhamadou Lamine Ly o jeyal Allah nee na nitu yàlla la o moƴƴo ku baax la o daraniɗo diina ku taxawu diine ji la ñaago Allah ñu ngi ñaan yàlla Allah junno balɗe yàlla na yàlla guddal fanam Allah hokkuma cella yàlla na ko yàlla may wér Allah ɓoynimo jeeɗa yàlla na ko yàlla yàggal suñu kanam li jaay rasulillahi kadi oɗo aynima TV nee na yéen nag waa Aynoumady TV ene min duwono on nee na ñu ngi leen di ñaanal yàlla Allah yetti noon yàlla na ko yàlla na leen yàlla yeggale jiɗɗon yettade fi ngeen bëgg a yegg Allah barke golle yàlla na yàlla def barke si liggéey bi assalamu aleykum wa rahmatullahi waaye nag Aynoumady tamit bu melee nii ku ñu nee sëñ Habib kan mooy waajuram ñu Abdoul Aziz Sy Dabakh di dox si diine di def si diine bu doomam taxawalee lii këru diine gu nee ñu dugg fa loolu mooy xandoor ba dellu na ca waar ba ku xam maam Dabakh yàlla nee na yonent bi ne lañ ko xamee bu lii taxawee nag nga xam ne du ñu wax si politique du ñu wax si àdduna lu dul diine dañ siy sant yàlla bu baax kon nag yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla ni ngeen ñëwee fii yàlla na ngeen delloo noonu te sëriñ baa ngi ñaan fii ak déwén yàlla bu ngeen fii ñëw na ngeen yor almuudo arkettoɗen wirduji tijaani nanen jaɓen enen imdaɓe tijaani labaɗo labanima en beleɗen mo tijaani mbirden no jonaɗen mo jokkina cheikhu tijaani ceerno Daouda Siwi woto ɓernde ma dangi wirdu tijaani woto jaggikini wirdu non ka wonde tijaani saɗa sikkiti walla ma sa yeddu tijaani ha jullodirɗa a waasi fof tijaani ceerno Daouda Siwi seeɗen ɓe ɗiɗo almu del gotel e tijaani Allah ɓe ɗiɗo sellata wi noon ko tijaani ceerno Daouda Siwi ceernam ni Allah ko waliyu tijaani jagge makko wirdu seego tijaani almuudu oto wi ko o ɓuronde tijaani mone ayno jofnani anda so tijaani almuudu arketoɗen waajuji tijaani nanen jaɓen enen himdaɓe tijaani sallah sen Muhammad jarama jol ko gonɗo e bindo pular